rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, nu fas yéene dellu siwaat ak yéen ànd ak yéen ci naafilaay guddeeg weeru koor te nu di ko jële ci téere bii di Xuratul Ayni. mu ne ko julli guddeeg juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, alam nasrah nga jàng ko ñetti yoon, qul huwallahu ahad nga jàng ko ñetti yoon. mel na ni ko aj junneey yoon, umra junneey yoon, te des na ko musal ci ak ñàkk, te des na dolli war sagam, te araf wu ci nekk dees na ko ca bindal ñaari malaaka yoo xam ne dañu koy xel di faral ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiwam, di ko yëkkatil ay darajaam booba bés bay dellu siwaat déwén. te bu faatoo dees na ko bindal tiyaabooy ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bakkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettiitu dee, te faw dana am ngërëmal yàlla insha allah. te bu faatoo des na ko ubbil ca bameelam bunti àjjana mu di ca xiwloo ba kere bés penc ba di taxaw insha allahu taala. kon mbokk yi, naafilaa ngi ko bu am njëriñ, bari lool aw yiw. yal na saabaram yàlla defal nu tawfiix ba nu mën koo jëfe, te bu nu ko jëfee yal na nu ko nangul bi jaahi nabil Mustafa karim. assalaamu aleykum wa rahmatulah.